képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Sëriñ Abdou Aziz Bara jeexalagul ndaam de Sëriñ Abdou Aziz Bara jeexalagul ndaam kon dem na ndaam ci wàllu sëñ Bara ci wàllu baayam dem ndaam ci wàllu yaayam Faati Ale kon dem na ndaam ñaari yoon waaye yemul foofa de danga naan Sëriñ Abdou Aziz Bara sëñ Bara ko jur soxna Aminta Lo moo ko jur soxna Aminta Lo Tafsir Mokhtar Binta Lo moo ko jur Tafsir Mokhtar Binta Lo Madun Mbay Tooj moo ko jur Madun Mbay Tooj Baraan Awa Sarr moo ko jur Baraan Awa Sarr Amarum Ndaam moo ko jur Amarum Ndaam Daam Isaa ko jur kon Amarum Ndaam ak Mokhtarum Ndaam ñoo bokk ndey ak baay di doomi Daam Isa ba tey ñu ku baax ci réew mi rek bokk nga ak Daam Isa kon Sëriñ Abdou Aziz Bara demaat na foofu ndaam tawaa ndaam yii seeni askan damaa bañ a guddal waaye kon danaa lim seen maam ya ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Sëriñ Abdou Aziz Bara shérif la ci wàllu néeg baayam ci sëñ Touba mi maam shérif la ci ndey ak ci baay waaye Sëriñ Abdou Aziz Bara shérif la ci wàllu maamam ñu jur baayam muy soxna Aminta Lo waaye Sëriñ Abdou Aziz Bara shérif la ci wàllu Faati Ale mi jur Faati Ale mi jur sëñ Abdou Aziz Bara shérif la foofu tamit waaye ba tey Sëriñ Abdou Aziz Bara shérif la ba tey ci wàllu soxna Aminta Lo mi jur sëñ Bara mi ko jur ndax dañ koy topp ba ci Daam Isa waaye taxagul Sëriñ Abdou Aziz Bara jeexal ndaam de da nga naan Sëriñ Abdou Aziz Bara sëñ Bara ko jur Cheikhul Khadim ko jur Mamour Anta Sali kan moo ko jur Mamour Anta Sali Sali kan ko jur Sali Lo ko jur Mamour Anta Sali kan Sali kan Sali Lo ko jur moom itam daam bëri sàmba mbërgu Demba Seneba Gaye Demba Seneba Gaye bii ak Ali Seneba Gaye ñoo bokk ndeeg baay Ali Seneba Gaye ak Demba Seneba Gaye Muxtaar Daam Isa Muxtaar mooy seen baay Daam Isa kon gis nga Sëriñ Abdou Aziz Bara ba foofu tamit dafay delluwaat ci ndaam ba tey wax naa la ku baax ci réew mi bokk nga ci Mbàkke ak Mbuso ak Buso Sëriñ Abdou Aziz Bara bokk na foofu ku baax ci réew mi bokk nga daam Sëriñ Abdou Aziz Bara dem na fa ñeenti yoon ëpp na ko sax ëpp na ko waaw ëpp na loolu ndax da cay dem ci sëñ Bara soxna Aminta Lo waaye da ciy dem ca Faate Ale Lo foofa daf fay dem kon dem na ndaam juróomi yoon waaye des na de nañu wane nag Sëriñ Abdou Aziz Bara nam demee kokki Sëriñ Abdou Aziz Bara dem na kokki ñaari yoon da nga naan Sëriñ Abdou Aziz Bara Sëriñ Bara ko jur soxna Aminta Lo ko jur soxna Ami Lo xarimaam a ko jur xarimaam mii doomi Njaga Issa Jéey la Njaga Issa Jéey bi nga xam ne mooy surtout Maxtaar Numbe waaw ndax mooy surtout Maxtaar Numbe te Maxtaar Numbe nag mooy maami ñu baax ñëpp ci réew mi sëñ Modou Moustapha ci la surtout wax naa ko sëñ Bara sëñ Basiiru sëriñ Murtala ñëpp rek ku baax ci réew mi rek dem nga ci Maxtaar Numbe kon benn ngeen noonu mu dem fa waaye sëñ Abdou Aziz Bara day delluwaat ca di sëtub Njaga Issa Jéey ci wàllu yaayam ndax da nga naan sëñ Abdou Aziz Bara soxna Faati Ale ko jur soxna Faati Ale Lo ko jur Ale Lo soxna Aminta Lo ñoo bokk ndey ak baay Ale xarimaam ma ko jur xarimaam Njaga Issa Jéey kon foofa sëñ Abdou Aziz Bara dafay nekkaat sëtub Njaga Issa Jéey man mii di wax nag
Njaga Isa Jéey moo jur Njaga Isa Jéey moo jur Faaloo Njaga Faaloo Njaga jur Penda Bidiw Jóob mu jur Mor Penda mu jur laaj Seex Ture mu jur ma waaye man miit mbokkam sëñ Abdou Aziz Bara la ndax Sira Xuja Kumba Sëy ak Yàlla Xuja Kumba Sëy ñoo bokk ndey ak baay Yàlla Xuja Kumba Sëy moo jur Aminta Yàlla jur Xarimaam jur soxna Aminta Lo jur sëñ Baara jur sëñ Abdou Aziz Bara Yàlla Xuja Kumba Sëy mii bokk ak Sira Xuja Kumba Sëy ndey ak baay Sira moo jur Modou Fatma Sëy mu jur Abdou Khadir Bouba Dia mu jur ma jaxate Xari Jang mu jur Xari Balla mu jur alaaj Cheikh Touré mu jur ma waaye ba tey waxoon naa sànq ne Yàlla Lo mii moo jur Aminta Yàlla bokk ak Moodu Yàlla ndey ak baay Moodu Yàlla moomu bokk ak Aminta Yàlla ndey ak baay Aminta Yàlla jur Xarimaam mu jur soxna Aminta Lo mu jur sëñ Baara mu jur sëñ Abdou Aziz Bara Aminta Yàlla ak Moodu Yàlla bokk ndey ak baay Moodu Yàlla moom maam la Sëñ Blaat kon foofu dañ fay bokkaat kon sëriñ Abdou Aziz Bara daal mi ngi noonu mooy mbokkum réew mi yëpp ku baax ci réew mi rek sëriñ Abdou Aziz Bara sa mbokk la waaye nag sëriñ Abdou Aziz Bara ba judd ba rafetee jëf ji da koo gën a rafet jikko ji gën koo rafet nitug jikko la woon nitug jëf la woon nitug qualité la woon julit piir la woon waaye citoyen piir la woon waaye murit saadix la woon doonoon nit koo xam ne nii mbokk du ko jam de lu war ci ak mbokk rek def na ko lu war ci taalibe def na ko lu war ci lislaam def ko kon mbokk jëmu ko lislaam jëmu ko taalibe gi jëmu ko kooku mooy sëriñ Abdou Aziz Bara mooy ki fi toog di tabax ay kër di ko jox ay doomi rakkam kooku mooy sëriñ Abdou Aziz Bara yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla na yàlla yokk ay leeram nekkoon un grand cultivateur nekkoon nituk jëf su ma nee nituk jëf rek lépp dugg na ci sanc ay dëkk yu bare yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla na yàlla yokk loram kon loolu rek lañ doon leeral wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.